موسم جی سخر کنم تتول ما گلی جنر علا جی مالک دمبلی ما وان ما سخر کنم نونگونگی الوان جی سرینیم ham namatumala talibe wayesengal sama jemije fexela am connexion ki mawdo rawna fonction ku begam satik faction fop selep dem jubali ci mom kon atirel satasio ci mawdo mo di solution dinata nga am affection ci nabi dal delu xer ci mom mawdo doyna asira te am ko raw na ay lisas fexel jokko ci confiance baña jadd dem jubali ci mom sante nal mam ya di sa defense ku beug jubal am nga reference bo jahili mu def appearance kon kile mat defense mawdo yem na kuiri ja xam xam ba mene suko misan farlo mitan momo fita taludine ngir ñu ray ci mom kon mawdo yaay.